فمن يعظم مولدا خير البرايا أحمدا فكالشعيد شهدا بدرا بخير وحميد. képp kuy màggal gane àdduna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ëllëgee yowmal xiyaam dana mel ne ku xeexoon Badar ci ay daraja. فكل من أنفق في مولده المشرف مالا بخير الشرف ولو بقدر ترامي فإنه كمن حضر يوم حنين وثبر ويوم بدر ونصر خير الورى المفعمين. képp koo xam ne jël na alalam def ko ci gàmmu ngir màggal bis bi te yàqul nag ci alal ja lum néew néewit donte benn dërëm la na xam ne bu yéene ja sellee bu ëllëgee lam koy jural mooy dana mel ne ku fekke woon xareb Xunayn muñ ca tartar ya fekk xareb Badar ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir taxawal diine.